wa fa liw lu fi heure bi abuka amatina kawla adi sar ak prez ousmane sonko ya cheikhul ibrahima baba lamine jassi gani ñoo ni problème ya ngay démarrer na problème ya ngay démarrer na aya goné gi yow bo nekul journaliste rek mu jaxam légui yow fo ñu jëm nañ dem ci salon wu massage tande xadi kon soxna xadi nuyu lañu ma la ñu délo gère bu baax di nuyu wa adna sénégal ñepp ma ngi nuyu di len masso ci ciono bi légui yow tata salon bi lan ak lan mo fa am ndax man sama yaram bi day laaj massage fi massage mo fi am fa mel ben ben légui def ay gommage pédicure manucure épilation nen ñaar ñaar dañu def zakouji dañu def zakouji dëgg mo dëll na ko di dañu def zakouji mais oui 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 avec couple si fofu toj abu goné gi lanati la abu dégg na ñu né prési sonko mo gëna siw ci ñi fay dem ngani tata wul lool yalla dafa def sonko mo meul nit ñi xam mais fi lu fi ñew ci nit ñi siw ci nit ñi xam nit ñi xam lañ leen sonko mo ci gëna tuti mo yeen ah e mbay li lu do ta man mi nga xamne ma mom salon bi man mi nga xamne ma yor samay annon di wuy samay telephone xamna bax limay wax lol de nga wax ay yo ndoy san wayu kilifa gi Adji Sarr ban heure la ñibi ma tok tok ba zéro heure adji ngi ci ci biir kër gi di yëk ci kaw di wacc xamugo dara ma jëg ya muy naan ki may dem ñoo nañ ma gën na dank gis nga bo amna ben auto bu garé fi ma taxaw ci ginaaw auto bi légui yow adji ci Jakarta lu ñu yëk ba muy ñibi adji genn xalé bi ci genn gungé ko fi adji genn kat kat mo taxaw angle fele angle be la taxaw ah e mbay li lu do je suis peur man fi wara tuddi abu fay may ma lol tata est ce que xam nga fi Adji Sarr nek adji wa deug fi la xam nga fi ñu nek xam nga leen sax non non bo ba legi deguñ ko gisuñ ko wa abu ba Adji Daoud duma leni dedde nak Adji Sarr mel ni ni ku tak meles yow bo don atlet Usain Bolt lañ lay tuddi legi tata pour mbiri leer yow Adji lum la wax la lo xamne bis boko defé dina ma jaaxal parce que aji jiwuma lako si lama wax nema man sax de dama am ko wa inna ilayhi rajihun jay après lolu aji lan la la waxat man ko ëmbu munuma waaw man ko kola kon yow tay ci suba gis na nga dem seen kër dama wone ma ngi dem sama kër yaay munuma waaw parce que sama yaay daf ma wo téléphone na na dem kër ga bima démé mu xol sama kanam gi né dafa changé silma yobbu hôpital ñu défal ma test grossesse test bi sax dafa dama am ba test bi sama yaay mi ko dénc problème ya ngay démarrer na problème ya ngay démarrer na ay way ni ma fék fo prési sonko yow kilifa gawé mo ci jour bi nga xamé né ni sonko ñëw na ci boutique bi loolu mi ngi xew ci suba lo avant 2 jours la déclarer dafa ëmb déclarer na avant sonko ñew la déclarer dafa ëmb bo wa sonko gëj na fi wa légui yow père jogé dégg na yow tamit da nga ping pong ci souf na la giñ na la adama mi ëmbalumuko du man man buma gëjé ëmbali yag na ci nguur ay bal perdu la yor danako manatumako fu nek ni a c'était là ki ben yon la ko mësa foon ta du langue fresse oui Wai wai wai! Sa ba na ñu delu wat fi. Ma xamal leen ben affaire. Aji dafa meuna dul go xamni ni. E poy. Kon dal da nga bëgg ne aji meew bi da ci suukar bu mu saf saf jox ñu naan. Barke Sayyidina Muhammad aji su moko mom su ñewul na ma fina bal ma ak du ko mësa jik. Mais digna am nañu la wo am nañu la proposer privé moma wo dama ko capturer ni sama téléphone na 15 millions bu fekke dang ko xeb 40 millions mi ngi ni dugal la ci neeg nga sang sa version taxaw ne sonko de mo def lepp sama insult la lon encadré mais sonko mo violer boy man ko señ bi gëna da nga dof
Quand je sais que je suis fait, je am pas si je suis fait. Non, je suis fait. Je suis fait. Je suis fait. Je suis fait. Je suis kon dal lepp leer legui yow lan ngay ñaan suñu borom ma ngi ñaan yalla suñu borom toor bi may dundul li mu teggil moko bam set parce que fi dara nekk fi lu yalla dara am fi lu yalla te geewuma lenn man lu yalla metti na nak mais denk na ko yalla suñu borom alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah kon nak fay da mini tey lepp leer la non non abou amna ko ñu faté koku tata mam jaar fam kon tata mam jaar fam yow lo ci yok té ben affaire tamit dina len ko wax wa yow viol mom kan lañ koy def viol adira bit sar momu am jëkër ba tass né musuma def rapport sexuel ci li ma ngi len di gërëm di len sa oui ay waay